salaamaaleykum wa rahmatullah bokki kippaango jàng wolof ñett seen mbokk Ismaïla Gueye féete fii ci France moo leen di nuyu di leen siyaar di leen balwaq di leen ko baal tey ñaan yàlla aji baala koon ji mboole nu baal jéggal nu mbooleem rëcc-rëcc yi ci mbooleem jëf yi nangul nu ko ci matam te bañ ñoo toppi sunu matadi sëmbërtal nu ci yërmandeem ak njéggalam ak ndimbalam akuk nangoom ak ngërëmam te defal nu mujj gu rafet nangul nu koor gi nu nekk nu àggale ko ak jàmm itam te yàgg ko woor ay ati at mu ànd ak wér ak tal ak mën ak kàttan ci gépp fànn te lii lépp nag suñ boroom saxal na ci sante ko cant gu sax dàkk goog daf nu koy nangul ba faw nu bañ cee gis sunu bopp senn saa te bokkook sunuy moroomi jaam te lépp yàlla rekk lal ko amin ya rabbal alamin bu ko defee tey daa mel ni noo wara amal aw wëpp ci cemp tengu koor war ko jooyale mu jëm ci njariñal politique ñii ne politique ci wolofal waxee ko ci kojug wolof ñii ne politique kon ci lañu war a def waxtaan ndéem soob na yàlla bu ko defee daa mel ni ñaari waat la baatu njariñ ak baatu politique nu ne lan moo war a am njariñ ñu ne politique njariñ mooy lan njariñ mooy loo xam ne nii nit ki bu ko defee dana ko jural ak tonawu dana ko jural lam doon xemmeem ci lu baax lépp bu ko deful nag mën na koo jural ay lor bu seetaanee ñu defal ko itam mën na ko jural lor bu ko defee nag kon politique mooy lan weesuwul aw nosiin aw doxaliin aw tëraliin woo xam ne ni ci lu mu jëm du lenn lu dul ana nan la ñuy def ba lootaabe sunu dund ci wàllu koom ci wàllu dem ak dikk ci wàllu napp ci wàllu mbay ci wàllu càmm ci wàllu yépp rek ci wàllu caada mbatiit cosaan wàllu yépp ba mu daj kàpp ana nan la ñuy def jàng ak jàngale ba sunu dundiin mën a mucc ayib bu ko defee kon wax nañ baatu njariñ mooy lan wax nañ baatu politique mooy lan nu fas yéene dugg nag ci njariñal politique mu mel ni bu dee réew mu mel ni sunu moom bari na ñu ko seexlu lool tàmbalee ko ci ñuy woowee niti diine ba ndaw ñi nga xam ni nii kenn waru leen ci woon jiitu mel na ni bari na ci ñoom lool ñu ko dummóoyu googu ñu ko dummóoyu nag lim nu yóbbee du lenn lu dul am ñu ko aakimoo dinu defal dinu dindil dinu digal dinu tere dinu dugal te dunu ci mën dara ndax lan ndax fees koy defee mënuñu faa teew nees koy defee sunuy xalaat tàbbiwu ca ña koy def bokkunu ca kon bu boobaa dana néew lool nu gis ci njariñ lu nu ñeel
ndéem nii la demee nag duñ fi nekk nun di ko guddal ak a taawil ak a yaatal ci am na ñu koy jàng ci lu ñuy woowee science politique nga xam ni seen xam-xam ci loolu la màcc ndax nun gëm-gëm gi nga xam ne nii am nañu ko du lenn lu dul ku ne mën na koo def moo xam mu jàng ko moo xam jàngut ko te sax ñaare ñi ko jàngul te di ko def moo ëpp fuuf ñi ko jàng te di ko def te ñi ko jàng akus néew li ñuy def du lenn lu dul ànd ak ñi koy def te teguwun ci njub xool ananan la ñuy def ba gën a mën a jariñoo askan wi wëlis ñuy jariñ askan wi kon bu ko defee bokk yi ana ban taxawaay la du war a am ci politique lan moo wutale jëf ji ak defin wi ana ban taxawaay la ndaw ñi war a am waaye itam ana ban taxawaay la niti diine ki war a am loolu lépp danañ ko jàngat kéem sunu dégg bu ko defee gannaaw bi nu dëppoo ci ne politique wala politique du lenn lu dul aw nosiin aw tëraliin aw doxaliin ak lootaabe ngir dundu nit ki mën a jag ci gépp fànn ba ci sax dundam ci wàllu pas-pas kon bu boobaa dañuy dem ci ki nga xam ne nii mooy sunu royukaay nun ñépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te it lu ko jiitu sax mën nañ ko gën a soril waaye nag daf noo gën a jege te am njàngale jël li la gën a jege da cay am solo ngir ñi nga xam ni nii ñoo lay déglu ak yow mi koy wax ngeen maase ci mën a jariñoo kon mel na ni sunu yonent da daan politique boo ko waxee ci jamono jii mel na ni waxin wi mën na rëy wala baat bi mën na rëy ci ku xamul lan mooy politique waaye ndéem leeral naa lan mooy politique kon du bett kenn ñu ne la kon sunu royukaay bu mag bi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan politique léegi nag kon dañuy wax nan la ko daan defee ñi nga xamante ne sii jàng nañu mboor rawatina mbooru yonent yi gis nañ ne yonent bi moom la yàlla yónni woon kon moom moo daan jot lu nit ñi daawul jot te mooy waxi sun boroom di jaar ci moom ngir moom mu mën ko jotal nit ñi kon ak wilaaya foofu la tàmbalee ak xam yàlla fa la tàmbalee ak dëddu fa la tàmbalee ragal yàlla fa la tàmbalee ak mbooleem lu nit di xemmeem ci jikko yu rafet yonent bi mooy jëmm jooju léegi ñu ne la kooku nag da daan def politique lu tax ndax daa jiite woon aw nit kon luñ ciy déggee mooy ngir nit ki def politique faaw mu am ñum ko bokk ñoo xam ne nii day longoog ñoom bokk koog ñoom jiite leen ci ngir doxal ko boo wattuwut am ko taxaw ne ma déet nit kese mën naa defal politique moom kese politique boobu taxut nuy wax ndax lépp luy ñoŋal dundu doomu aadama rek moo xam ci jëmmi boppam wala mu romb jëmmi boppam dem ba ci li gën a ëpp ci nit ñi rek politique la kon nit mën na koo defal boppam ci nos dundam waaye waxee nu foofu fi ñuy waxee mooy ki nga xam ni nii aw nit danoo nekk ci ginnaawam am ci lu nu ko yaakaar jiital ko ci loolu di ci xaar nag ay njariñ yoo xam ne nii dina laaw ba jot leen ngir lan ngir yaakaar yañ ca aj ci ay fànn yu wuute nu mën koo dund mën koo dundal ca nam gën a mucce ayib kon bu boobaa danu naan yonent bi moom njiitu réew la woon nga ni ma man réew la jiite woon ma ni la réewu jullit yi nga ni ma ñan ñoo nekkoon aw askanam
mani la jullit ñi nga ne ma jullit ñoo ñii nga xam ne nii moo leen jiite woon ci réewi jullit yi ana nan la leen jiite woon loolu laa bëgg a ñëw nag loolu mooy politique mooy nam leen jiite woon nam leen jiite woon mooy fexe ba ñoom ñépp ñu am genn kilifa kilifa gi mooy kan mooy moom yonent bi waaye nag jiiteewu leen rek ne maa leen gën juddu jiiteewu leen ne maa leen gënu askan jiiteewu leen ne maa leen ëpp xam-xam jiiteewu leen ne maa leen ëpp koom maa leen ba mu ne gàññ yoo xam ni day dellu ci boppam lan la leen jiite woon daf leen jiite woon ci ay jikko nga xam ni bu du toon li ko yàlla yónni sax jikko yi ne ci moom rek doyoon na sëkk ñu jiital ko ngir mu wane aw yoon ba nit ñi seen dund mën a mucc ayib ci fànn yu baree bari kon bu ko defee lam leen jiite woon gannaaw bi ñu nangoo mu doon seen kilifa mooy jikko yu rafet ci diggante yërmande akuk dëgg akuk dëggal ak yoon kon du ñàkk moos ki nga xam ne nii daa jóg ngir bëgg a def politique bi dëppook politique bu baax bi am njariñ mu doon nit koo xam ni dana làmboo jikko yu rafet mu doon nit koo xam ne nii dana dëggu mu doon nit koo xam ne nii dana dëggal mu doon nit koo xam ne nii dana tege ci yoon tegu ci yoon te yoonal lii nag bu amee bu boobaa day doon koo xam ne nii dana leen ëmbalit yërmande wax naa ko sànq bu ko defee nag mu war a xool ana nan lay def ba ci lii nu ko jiite wala ci lii nu ko jiital ana nan lay def ba lu ci nekk mu teg ko ci yoon ba nit ñi duñ ko ñaawe njort te loolu mooy lan mooy ak leeral te mooy li tubaab di tuddee transparence ak leeral ci alali nit ñi ak leeral ci booy atte ak leeral ci fooy dugal seen alal ak leeral ci ni ngay doxalee ci wàllu sàmm ni ngay doxalee ci wàllu napp ni ngay doxalee ci wàllu mbay ni ngay doxalee ci wàllu koom-koom ni ngay doxalee ci wàllu njàng ni ngay doxalee ci wàllu njàngale ni ngay doxalee ci wàllu aada ni ngay doxalee ci wàllu cosaan ni ngay doxalee ci wàllu mbatiit ni ngay doxalee ci wàllu jëflante ak yeneen réew yu bokkut ak réew mi nga jiite kon politique bu am njëriñ fii lay tege bu ko defee dina am moos ku taxaw ne ma moom bu dee jullit la kon jullit nii moo war a doon ab taxawaayam ak lu mën a xew ma ni la waaye nag daa am loo xam ni nit ñépp a ko bokk nit ñépp a ko bëgg te buñ nee nit ñépp bu boobaa kon gëm-gëm dàqu na nit ñi dañoo daje rek ci doon ay nit seeni tànk jëm suuf seen bopp jëm kaw bu ko defee nag nit ñooñu ñépp dañoo bëgg ku leen yor ci yërmande nit ñi dañoo bëgg ku leen yor ci dëgg nit ñi dañoo bëgg ku leen yor ci dëggal nit ñi dañoo bëgg ku leen yor ci teg yëf yi ci yoon waaye dañoo bëgg ku leen yor ci leeral kon loolu moom jullit beeg ku dul jullit ñoo ci bokk yam kon bu ko defee bu ma waxee yonent bi rek kon amatul genn kilifa diine goo xam ni nii di nga am lay ci ne man duma politique ndax nitu diine laa Sénégal àgg nañ ci sax ba dañoo am ñaari couleur ñii ñu naan laa niti àddina yi ñii ñu naan leen nitu diine mënoon nañ wax rek nitu alaaxira kon bu ko defee gannaaw saxal nañ ne politique moom ak koo mën a doon danga koo war a def ndax luy jëriñ réew mi la luy jëriñ askan wi la bu boobaa dàq nanu gannaaw bi nu saxalee ku saxal rek dàq nanu képp koo xam ne ni rek taxaw nga ni du ma def politique ndax nit kilifa diine la waaye ndax kilifa diine yépp ko war a maase def déedéet
àdduna ak lu mën a xew rek daa am ñu koy def yóbbaale ci ñi ci des bu ko defee ñii buñ ko defee rek mu wàcc ne kon gis nañ ni Sénégal muy réew bi nga xam ni ci la ñuy jël niral bokk na ci li ko gën a déyeel muy tardeel mooy raxasu gi nga xam ni nii ñi waroon a ñi ñu jot ci ñoom ay jikko yu rafet raxasu nañ ko ci doxaliinu réew mi ba askan wi di ko yëg jamono ju nekk njiit lu ñëw rek bu nu amee ci moom yaakaar mu gën a tas yaakaar yi ñi nga xam ni nii ñoo ko jiital ci kanamu askan wi dina am ku ma ni du ñëpp a ko jiital man la waaw ñëpp jiitaluñ ko waaye ñi ëpp ñoo ko jiital kon bu boobaa rek atte boobu day daal di tasaaroo ci ñëpp. léegi nag bu dee politique nii muy doxee ci sun jamonoy tey mooy nit ki war na ci mën a doon kon njiitu réew war na ci mën a doon jàmbur muy député war na ci mën a doon fara muy maire kon yii yépp nit ki mën na ko cee doon ndax ñii la ñuy fal ñii nag buñ leen falee ñoom ñooy fal ñi ci des kan mooy fal njiitu réew askan wi nan la koy falee ci ñu jàpp moo xam diirub ñeenti at wala juróomi at wala juróom-ñaari at nekkat bis sàngam saa su jotee askan wépp danañ daje ñi am fukki at ak juróom-ñett jëm kaw te amuñu te ak ndof dalu leen amuñu lenn lu leen gaar ci wàllu seen àq ak seen yelleef ci réew mi ñu am ay kayitu jëmm mooy carte d'identité am ay xob yu ñu mën a sànni mooy carte d'électeur bu boobaa nag sañ nañoo dem sànnil seen xob ku leen soob kon njiitu réew nii lañ koy falee ngir fal njiitu réew mi kon njiitu réew buñ ko falee ñeneen ñi muy fal ñépp ci fal gi ko askan wi fal la leen di fal waaye moom la ñu fal moo tax bu ëllëgee it moom la ñuy laaj li nga xam ne nii dénkoon nañ la ko noo ko doxalee kon moom lañ koy laaj moom njiitu réew mi nan la ñuy falee jàmbur yi it ni ñuy falee njiitu réew yi rek lañ leen di falee ndax askan wee leen di fal nan la ñuy falee fara yi nag moom ñi leen di fal mooy xelalkat yi nga xam ni ñooy liggéey kër fara ñu leen di wax conseillers municipaux ñooñu ñooy fal fara yi ñooy daje gannaaw buñ dajee ñu ne nun kat ci sunu biir diw mi la nuy jiital mu doon fara gox bi ndax ñooñu it askan walan fa toogal kon ñetti xeetu palin yi moo am ci sunu jamonoy tey jii ci àddina bi am na foofu nag dañuy wax régime présidentiel moo xam mooy président bi muy njiitu réew mi day am doole ju baree bari niki suñu réew yu mel ni Sénégal ak yu ni mel ak France gii ma nekk am na yeneen yoo xam ni nag régime parlementaire la lu ci mel ni ñoom ay Allemagne ak ay nangam am na yu xam ne nii semi parlementaire la yooyu yëpp ay xeeti falin la yoo xam ne nii xeetu doxalin la fee jàmbur yi dinañ am doole lool ba njiit li du am doole ju baree bari ju mën a nootee mooy régime parlementaire yi bu dee régime présidentiel yi nag président bi muy njiitu réew mi mooy ëpp doole ba mën a noot daanaka ñëpp mooy niki suñu réew yi ni mu fa doxalee ni mu fay demee nga xam ni atte bi amuñu doole muy justice bi jàmbur yi amuñu doole muy législatif bi kan moo am doole njiitu réew mi rek muy exécutif kon ñetti xeetu doole yi moo am doole yi njiitu réew mi dooley jàmbur yi dooley atte bi bu dee réew moo xam ni nag moom jàmbur yi fexe nañ bañ jox leen gëdd gi war dinañ fexe ba ñetti doole yi xaw a tolloo bu dee réew moo xam ni nag njiitu réew mi lañu gën a jox doole bu boobaa day noot yeneen ñaari doole yi di doon buur doon bummi kon loolu lu mat a xam la kon suñ jamono jii nit ki ngir mu doon njiitu réew faaw mu am ak kuréel li ñuy wax parti politique wala ak yëngu lu ñuy wax mouvement politique nga xam ni bu demee ci yoon di wut ay kayit loolu la fay fësal
ba nu may ko këyit yooyu ngir bu jongante amee mu mën a jongante. kon ngir nga doon njiitu réew faaw nga mën a sàmmonte ak yooyu. li tax nu ciy tudd njiitu réew nag day ci nga xam ni nii moom moo ëpp maanaam doole bu dee réew mu mel ni Sénégal ci tànn gin koy tànn wóolu ko ngir mu doxalal askan wi li nu bëgg. kon nag duñ ko guddal di dugg nag ci ñi nga xam ni dañoo war a wër réew mi ngir jaay seen bopp jaay seeni xalaat li ñuy wax campagne électorale déedéet ñun liñ doon ñor rek mooy njariñal politique. bu ko defee kon dañ ciy dellusiwaat dellusi giñ ciy dellusi moo nu yóbbu ci nu ne askanu Sénégal ndax ca dëgg-dëgg xam nañ lan mooy njariñal politique. bu dee nee nga ma waaw danaa ci am xel yaar bu baax a baax. bu dee sa tontu mooy déedéet danaa la ko dëggalal ndax daa mel ni askan wi xamuñu ko rawatina ñaar ñii ma tudd nag mooy ndaw ñi ak ñi ñuy woowee kilifa diine yi. li ko waral mooy ñi fi nekk te ŋànk ko dañ koo tilimal gàkkal ko ba fexe ba ndaw ñi seexlu ko kilifa diine yi seexlu ko ndax xam nañ ni réew mu mel ni Sénégal bu ndaw ñi seexloo politique kilifa diine yi seexlu politique ñoom rek ñoo fay nekk di ñaaba ñalle bu boobaa ñooy def ñooy dindi ñooy buur ñooy bummi ñooy luubal alalu askan wi noo ciy doxalee nu leen neex te askan wi du ci mën dara lu dul muñloo yàlla ak yaakaar. kon bokk na ci njariñal politique ndaw ñi xam ne politique du lu tilim, politique du lu gàkk, politique du lu méngoowul ak diine, politique du lu méngoowul ak ay jikko yu rafet, politique du lu dàqonte ak ay pas-pas ndax du dara lu dul aw nosiin aw tëraliin aw doxaliin ak lootaa bi ci gépp fànn gog ñeel na askan wi. kon lii bu ko nit ki xamee rek dafa war a fexe ba politique. moo tax yenn saa yi nga gis koo xam ni xam na ne def politique ci la mën a soppee waaye du toog rek di xas waa politique ak di ko seexlu ak di ci bañ a jëm. bu boobaa dana ko bàyyeeg ñeneen ñoo xam ne nii lañ cay def du ko neex te du ca mën dara. kon bu ko defee ndaw ñi dañoo war a dellu ci xam njariñ lii politique am te mooy nit ki bu fexee ba di ko def moo xam ci gox bi la moo xam ci réew mi la dana mën a jëriñ aw askanam, dana mën a jëriñ ay nitam, dana mën a jëriñ ñi teew waaye dana mën a jëriñ nit ñi ñëw bu fekkee dogal yi muy jël méngoo na ak njariñul askan wi wëlis njariñal boppam. kon nag bu ko defee bokk yi li ci des dañ koy bàyyee ñi ci des ku am ay laaj bu laajee danañ ci tontu kéem li nu xam. keneen ku am yeneen xalaat yu jëm ci njariñal politique bu ko indee boole koog lii nu fi indi danañ ci maase jëriñ ñun ñëpp waaye bu nu waxee lépp rek bu boobaa du nu am ay wuntu yu nu bàyyil mbokk yi ngir ñu ñëw wàlli si. kon li nuy tëjee du lenn lu dul kilifa diine yi dañoo war a dugal seen loxo ci politique, ndaw ñi dañoo war a dugal seen loxo ci politique, fexe ba ñii fi nekk di politique nii ñuy yàqee nu mën koo jubbanti ba doxal ko nu méngoog askan wi lim bëgg ngir askan wi mën a jariñu, mën a yëg boppam ci wàllu koom, mën a yëg boppam ci wàllu mbay, mën a yëg boppam ci wàllu napp, mën a yëg boppam ci wàllu càmm, mën a yëg boppam ci wàllu jàng ak jàngale, mën a yëg boppam ci wàllu atte, mën a yëg boppam ci wàllu àq ak yelleef, mën a yëg boppam ci wàllu jëflante ak yeneen réew yi nga xam ne nii bokk noog réew mi, mën a yëg boppam ci gépp fànn ba ci wàllu pas-pasam ndax loolu it politique day dugg ci biir. kon doole jooji nu jox way politique ni bokk na ci ki leen ko jox te joxee leen ko ci baatu askan wi mooy ndeyi sàtti réew mi
ñu koy woowee la constitution sénégalaise nga xam ni bëri na lam fay wax ci njiitu réew bëri na lam fay wax it ci ilimaanu jëwrin yi nga xam ni léegi loolu amatul Sénégal muy premier ministre njiit li fexe na ba aakimoo lépp ngir def kee ab jëwrin rek ju ko jege wala jenn jëwrin ju ko jege ngir ay nosam ak i nocceem gën a mën a jëm kanam ñu gën a mën a réeral askan wi gën leen mën a tuur lëndëm gën leen mën a jariñoo gën leen mën a sonal ci lu dul am yërmande ci lu dul am dëgg ci lu dul am dëggal ci lu dul am leeral ci lu dul am teg yépp ci yoon lu ko waral mooy askan wi yépp dañoo dumooyu kon bu fekkente ne am na xelal bu nuy jox bokk na ci nu daw nangu li nu moom te mooy fexe ba dugg ci làng gi nun itam waaye itam askan wi ñi nga xam ne amuñu ay kayitu jëmm ñu fexe ba lijjanti kayitu jëmm ba am ko ndax jamono jii jamonoy sànni xob la ndéem jamonoy sànni xob la nag ku ne war naa lijjanti ba am xob am kayitu jëmm ndax am réew loo fa dëkk te amoo kayitu jëmm mun ñu laa boole ci réew ma bu ñuy wàññi duñ la boole ci waa réew mi waaw ak loo fa yàgg-yàgg te nag bari na ñoo xam ne nii dañoo ne ñoom seexlu nañ loolu wala dañuy dund ëllëg wala nangam te xamuñu ni àddina ak alaaxira dàqantewuñu bëgg def politique ngir jëriñ sa askan ci jaamu yàlla la bokk lu lay waajal alaaxira ngir nga am yiw la bokk kon munoo koo dàq ak diine ndax jaamu yàlla bi gën a mag ci jaamu yi mooy jaamu yàlla ci jaamam yi gannaaw boo matalee farata yi kon noo ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah